بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهادي الخليص إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه رحمة وآخره بركة على وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre moo dee siwaat ci seen Demaat TV ginnaaw bu ñu musloo seetaan suñu ay bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci tur yàlla di julli di sëlmal ci sangu bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu borom subhanahu wa taala mi nu may nu fekke te bu ko neexan du nu fekke ndax defaluñ ko dara luy tax mu bàyyi nu fi waaye ñi demit du ñàkk fayda du ñàkk a def dara moo tax sunu borom subhanahu wa taala yóbbu leen kon ñoo ngi sant buur bi nu may ñu fekkee ajuma jiit di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waay nekk rek ñoo ngi lay fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol noonu la ñuy def di nuyu di ziyaara xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew di ci jiital ku mel ni sëñ Muntaxa al Basir bu nu génnee fa dem ci doomu ndeyam ba mbokkam ma muy sëriñ Babacar Sy Mansour di nuyu mboole usratul malikiya mais noonu la ñuy defit ahlu kunti yu moom it ñu leen di nuyu di leen ndokkal ci ramadan bi mais bu nu génnee foofu dañuy barastaku dem ba Kaolack lew na ñaseen ba Medina Baye ñoom it ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel duñu fàtte Yoof Cambérène ba Nguraan Thiénaba fu ci xalifa généraux nekk rek yor sa ndono maam ñoo ngi lay nuyu di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala ndono li nga yore sunu borom mi leen yan yal na leen téeñal mais mbokk yi noonu la ñuy def di ñaanal way jiitu yi sunu mbokk jullit yi nekk ci biir suuf jullit bi jëkk a dugg suuf ba jullit bi mujj dugg suuf borom bi subhanahu wa taala mi am njëgal te am yërmande yal na leen yërëm yal na oyofal suuf ci seen kaw yal na yàlla yokk seen leer ndax ñoom soxla nañ ñaan ndeysaan ñi ci biir suuf fi nekk muy barzaq ñoo ngay dund seen ruux mooy dund te ruux ci leer lay dund ba tax na sunu boroom yal na leen yërëm yal na leen jéggal waaye noonu laat way tawati mooy ñu feebar moo xam feebar buñ mën a tudd moo xam buñ mënul tudd feebaru tubaab wala feebaru olof feebar bu mu ci mën a doon rek sunu borom mi tege feebar yal na fëgg seen bopp ba ñépp wér delluwaat ci seen sago bari na lu te docteur te tëwul borom bi subhanahu wa taala way tawati yal na leen yàlla fëgg feebar nag lu am solo la donte ni ñun xamuñu ko waaye feebar baax na ci jullit ndax da ngay dégg ñu wax ni tuuma gor nattu jullit feebar ci ñaari rek lay ñëwee ci nit bi ci jëkk mooy sunu borom subhanahu wa taala bu fekkente ni teg na la nattu nga feebar benn bi mooy yow jaam bi ci boppam tooñ nga ko te tooñ gi nga ko tooñ mën naa am fàtte nga ko wala yëgoo ko sinon tooñ gi nga ko tooñ jéggulu woo ko te tooñ gi nga tooñ sunu borom subhanahu wa taala moom bëggul nga deewaale ko di ko yóbbuwaale yawmal xiyaam léegi sunu borom pour mu bal la bakkaar boobu mu yëkkati feebar teg la muñ googu ngay muñ feebar bi mettit wa ak sa alal ji ngay génne di jënd ordonnance ak coono yi mooy effacer bakkaar boobu moo tax bu feebar ñëwee rek am na lum lay defal sinon deuxième bi feebar dina ñëw ci beneen anam sunu borom di la defal examen am martaba grade boo war a àgg grade bu la sunu borom subhanahu wa taala war a tappal te grade boobu julli mayewu ko woor mayewu ko jàngi alxuraan mayewu ko li koy mayee rek
mooy feebar bu dal sa kaw nga muñ ko ci nga mën a amee grade boobu. bu ko defee nag mbokk yi bu feebar ñëwee rek nga xam ni dikkul ci hasard ci ñaar yi la ñëwee. benn sunu borom mi ngi yéegal sa niveau mi ngi yéegal sa grade muñ gi ngay muñ feebar bi nag jàmbatoo wënkoo nga nangu ni borom bi moo la ko teg mooy tax nga mën a am grade boobu. Sinon muñ bi ngay muñ feebar bi moom it ak coono yeeg mettit bi ak sa alal ji ngay génne di jënd ordonnance moom it mu doon luy effacer bàkkaar moo tax donte ni metti na donte ni ragal nan ko bëggunu ko waaye feebar lu am solo la sunu borom deful dara muy asaar. mag ñi bu jëkk ku ci toog weeru yàlla dara mettiwu la danga naan ndax yàlla dama fàtte. ñun nag dañoo ragal feebar koy way tawati ñoo ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na fëgg seen bopp. waaye noonu la ñuy def it ñi am soxla ndeysaan ba mënunoo nelaw. am na koo xam ne borom kër rek la bëgg, am na koo xam ne soxna rek la bëgg, am na koo xam ne doom rek la bëgg, mais am na koo xam ne liggéey rek la bëgg am xëy te amagu ko. am na kuy lijjanti kayit pour bëgg a tukki wala kuy lijjanti lu mu ci mën a doon rek sunu borom mooy kiy faj soxla yi yal na faj soxla si ba nga biddanti. waaye ñi caabi féete ginnaaw ñoom it ñi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na leen génne te bu nu génnee yàlla bu nu def luy tax ñu duggaat fa ndeysaan. ñu nuyu ku mel ni DC muy Seydi Wuri Ba di ko ziyaara ci ramadan bi di ko ndokkeel di ko jox wàccuwaayam. waaye di dem ba Parcelles nag di nuyu sunu yaay bopp muy yaay Adja Aysatu Faal ndeysaan muy ku baax ku sell ku yiw ku tabe ku ragal yàlla ku am diine ku nangoo jaamu yàlla ku nangoo joxe alalam. yaa Adja Aysatu ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la wax ni suukar koor si nga joxe sunu borom subhanahu wa taala gis na ko te moo ni kat wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi nit buy joxe day joxe lam gën a bëgg te alal dafa neex si xol. yaa Adja Aysatu ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay. mbokk yi rek xam naa ñu ñëw li naa li kulli makaanin maqaalu place bu nekk rek ak waxam waaye jamono bu nekkit fi mu ne ñu nekk ci weer wu tedd weeru xewal weeru teraanga weeru yërmande weeru faj aajo weeru barke ñu koy wax Ramadan ndeysaan muy weer woo xam ni weeru promo la kenn ku nekk nga profité ci ndax sunu borom subhanahu wa taala promo la ko defal julliti. Iblis ñaari jooy yi mu jooy première jooyam mooy bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ganee àddina. Iblis dafa yuuxu ba ñëpp dégg ko ñu laaj ko lan ngay jooy mu ni li ma programme woon pour def ko yëpp kii ñëw na pour yàqu ko. kii mooy sama opposant kii moo taxaw pour defanteeg man. te booba Iblis lii yéeneem lii bëgg-bëggam mooy lan nit ñëpp mu fexe ba womat leen yóbbul safara aliyaasu billah. moo tax bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àddina rek ci la bimmeem bu yoo xam gu metti googu waaw ñu laaj ko lu lay metti lu la dal lan nga ñàkk mu ni li ma nar na liggéey lépp ki gane àddina tey moo pare pour yàqu ko parce que dama bëgg wommat nit ñi yóbbu safara te moom dafa ñëw pour wommat nit ñi yóbbu leen àjjana ca la jooyee jooy yu métti ya. mais ñaareelu jooy bi mu jooy moom Iblis mooy bi sunu borom subhanahu wa taala jëlee zahru Ramadan jox ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. donte ni Ramadan amaan na ndax boo delloo ca aaya ba suma juumul kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum jooju moo lay won ni kon xeet ya fi jëkkan a jaar xeetu yonent yàlla Muusa yonent yàlla Suleymaan ba ci yonent yàlla Daawuda ba ci mboolam yonent yi fi jaar kon ñoom sunu borom subhanahu wa taala farataala na ci ñoom koor waaye est-ce que seen koor ak sunu koor bokk na est-ce que ñoo yem même heure est-ce que ñoo bokk même koor mais ala kulli xaalin daal koor moom aman na
ndax sunu borom dañu ko kat farataal naa ci yow koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet ya fa jaaran parce que min xablikum bi moo tax. waaye nag bi Ramadan ñëwee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dikk ci atum ñaareel bi yonent bi jugee Màkka ba dem Medina ba ci ñaareelu at ba première at Ramadan dikkul ci deuxième at ba la Ramadan ñëw bi demee ba ci weeru Saxbaan ba dugg ci Saxbaan def ci ay bis ci jouru altine ci la Jibril alayhi salaamu la ñëw ci sang bi indil ko koor ni ko sunu borom subhanahu wa taala moo la ko jox bi mu wàccee rek moom Ramadan rek ci la Iblis ndeysaan jooyaat jooyu métti ya ndax xam na li nekk ci Ramadan ñu laaj ko mu ni weer wi weeru yërmande la weeru far bàkkaar la weer la woo xam ne képp koo xam ne woor nga ko te sunu boroom subhanahu wa taala nangul la sa yaram dafay araamal safara tama sama liggéey mooy bëgg safara fees te kon weer wi ñëw gi mu ñëw man arrangé wu ma man Iblis te li nga mën a nangu ni Iblis moo wax loolu nga dellu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gis nga lam ci te xufira lahu ma taqaddama dégg nga mu ni képp koo xam ne woor nga weeru koor te yàlla kese tax nga woor te nga sellal woorin wa mooy wóor gi nga wóor ko da nga wóor yàllaa ko moom waaye nag nga sellal ko ni nga wooree mooy koor ga ànd naag maandute ànd naag ay naafila àndi nag jàng alquran ànd naag saraxe ànd naag def bépp jëf ju baax ginnaaw bi nga ko wooralee yàlla ba pare yow nga sellal woorin wi ndax weer wi moom sell na koorit sell na mais yow nga sell yow jëmm jikko nga sellal ci say jëf mu ne sunu boroom subhanahu wa taala dina la jéggal say bàkkaar te sunu boroom ku mu jéggal nag nga dem àjjana moo tax Iblis affaire bi metti ko muy weer woo xam ni li ci nekk ci ay ngëneel bari na sunu boroom day fu lépp bépp jëf boo xam ne rek jaam bi def na ko ci ki ci naafila daf koy ful ki ci sarax yàlla daf koy ful ki ci jàng alxuraan ka zalika ndax jàng alxuraan jaamu yàlla la mos na noo dégg ci Aliyun mu ne ja alxuraan li kulli xarfin ansara xasanaatin mais kañ lay nekk ansara xasanaatin fekk booba du ci weeru koor bu dee ci weeru koor benn lettre boo jàng mi a xasanaat lay nekk téeméer yiw lay nekk weeru koor benn lettre alquran boo jàng téeméeri yiw lay nekk mais bu fekkente ne du ci Ramadan nag boo jàngee alquran benn lettre boo jàng 10 points la sunu borom subhanahu wa taala di pointé nga xam boo nee bismi rek 3 lettres la bu dee ci Ramadan da ngay am 300 points waaye boo nee bismi te nekkul ci Ramadan da ngay am 30 points pour wax la ne la Ramadan jëf yëpp sunu borom subhanahu wa taala daf koy ful ba ci ngëneel bi bokk na ci xoolal li nga xam ni mooy daaneel doomu aadama sunu borom daf la koy téyel ndax ku daanu rek Iblis moo la daaneel gis nga dañu wax ni dañ ko tënk ñoo ngi ko takk moom Iblis ba amatul moyen bu mën a yàqale te jullit bi waaye bari na ku daanoot bakkan moo la daaneel gis nga bakkan moom it ci Ramadan ndeysaan moom it sunu borom day wàññi kàttanam ba la nga war a def ci jëfin yu ñaaw wala ci yenn yi ndax sa bakkan moo la ci daan poussé léegi sa bakkan ndax bakkan dafa ragal xiif xam nga bakkan dafa ragal xiif gis nga bu ñu demee ba digg bëccëg ay côté 13h 14h 15h nga gis ñi sant Sàmba ak ñi sant Mbuub ak ndeysaan
kuy dox ma ngay gay naagu du nangoo xool sax bu baax. Pourquoi? Parce que xiif bi mu xiif tax na ba moo yar bakkanam. pour wax la ni la bakkan dafa ragal xiif te bakkan nag bokk na ci noon yi yu mag yi, parce que iblis ak bakkan ñoom ñooy noon yi nga xam ni doomu aadama boo xam ne gàllankooru na rek ñaar yi ñoo la gàllankooru, imma da nga topp iblis, imma nga topp sa bakkan muy sa nafs. ñaar yi nag sunu borom subhanahu wa taala daf la koy téyal ci Ramadan. ba tax na même saxaaba yi bu Ramadan musaana ñëw ba dem dañuy jooy ndeysaan, te jooyikat li ko waral ñaar la. benn bi ndax ñoom liñ jëf ci Ramadan sunu borom nangu na ko wala déet. ñaareelu jooy bi ndax den mën a fekke beneen Ramadan ba gën cee mën a def lu baax, ndax xam rek li ci nit ki di màng ci ay yiw. moom Ramadan nag bokk na ci li tax mu foor wàcc gi ci alxuraan wàcc. bokk na li tax Ramadan gën moroomi weeram wàcc gi nga xam ne alxuraan wàcc na ko ci. ndax sunu borom moo ni ci weeru koor ci laa wàcc alxuraan. ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. muy wax ni boo demee ci suratul baqara 185 sahru ramadan allazi unzila fihi alquran. loolu waxu yàlla la, du waxu nit, du histoire. sunu boroom kat moo wax loolu. mu ne weer wi ngeen di wax ñu naa weeru koor daal mooy wi nga xam ni unzila fihi alquran, nee na ci lan wàcce alquran. mu digal lawxul mahfuus ñëw ci asamaanu addina. mu ne alquran boobu nag boo xamul mooy ban, mu ne hudan linnaas, ngir lan pour mu orienter nit ñi ban mën a jubboog seen boroom. kon alquran du lu ñuy wax nii rek wala lu ñuy sangoo rek wala lu ñuy takk, dafa ñëw pour orienter la. nee na lii baax na lii baaxul, jëfel nii, del sole nii, del waxi nit, ak li la sunu boroom subhanahu wa taala digal. mu ni nag yàlla ni comme que kat ci lan wàcce alquran, mu ne faman sahida minkum, képp koo xam ne fekke nga ko asahra weer wii di Ramadan fal yasumhu, mu ni na nga woor. mu ni bu la yàlla mayee wér gi dimbali la ba nga fekke ko, wooral. ngal la waay am na ñu toll ni yow wala am na ñu mel ni yow te fekke wuñ ko te gën woo leen. kon fekke ki nga ko fekke rek, même bu ko yàlla diglewul woon sax yow war nga woor ngir lan sante ko sa boroom pour may na la nga fekke. kon boo ko fekkee rek koor gi jàpp na la. waaye nag mu ni am na ruxsa, masalan ki sunu boroom subhanahu wa taala nattu mu jël ëmb te li nekk ci biiram kat su wooree loru mën na caa am, kooku fekke na weeru koor yi, waaye ba tey sunu boroom nee na ko mën ngaa lépp boo demee ba am doom ba Ramadan bi passé nga fay ko. mu dellu siwaat ni ba tey bu fekkente ne da nga am doom ci biir Ramadan bi, sinon bi ni bëgg a te xale bi nga yor ndaw na te wóor na la ni bu fekkente ni wóor nga yow doo mën a am sa ween du mën a am meew bu xale bi dunde, ndax xale bi dundam yow la ko yàlla teg, ndax ween boobu robutaay ma xale bi ci la nekk. nga xam ni yow soo wooree xale bi du mën a am lu mu nàmp pour dund. sunu boroom ne la ba tey de may naa la nga leb ko, waaye nag weer bi passé nga fay.
ba tey ci mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala mu ni même yow mi nga xam ne danga feebar te am nga yaakaar ni yow di nga wér ndax yaa ngi dem hôpital ak ñëw médecin di la faj nga am confiance ni feebar bi mën na tane mu ni ba tey ci ramadan bi mën nga leb waaye bu paasee nga fay. mais ci mbaaxu sunu borom rek ak yërmande est-ce que xam nga sunu borom subhanahu wa taala bakkanu doomu aadama bi moo ko gënal diine ji. gis nga bi nga ëmbee mu gis ni boo wooree bakkan bi nekk ci sa biir te donte ni lu ndaw la sax day loru tax mu la leb ko. gis nga bi nga amee bébé sunu borom gis ni boo wooree bébé bi mën na loru ngir ñàkk lu mu dundee mu la lebal koor gi. ba ci yow mi feebar te yaakaar ni di nga wér ngay faju war a jël ay piqûre wala naan ay comprimé mu la lebal bu weer bi paasee nga fay. ba tey bàyyiwul de mu ni même mag mi nga xam ne dafa âgé mi ngi ci 90 ans wala 86 dem ba kàttanam ak santeem mayitu ko mu woor sunu borom ne ko waaw wàcce nan la koor waaye bis bu ne na nga joxe mudd. ñu ne lan mooy mudd mu ne lu suur nit. am na ñu koy gam-gam la ci xaalis 1000 francs waaye nag mu ni mudd boobu ngay joxe yow mag bi nga xam ni kat dafa âgé mag la kooku mooy natt mudd. ak kan mu ni ki feebar te du wér ma jël ci benn exemple lu mel ni diabète xam nga diabète du liy wér waaye nag du ni yow yaay jëlal sa bopp ni dama feebar ci médecin ngay dem mu wax la ni mënoo woor bu boobaa doo woor doo fay da ngay natt mudd. te mudd mi l'islam waxu la ni da nga koy globalement dajale ko lépp 1 mois bi nga génne noo ko une fois déedéet nee na par journée la heure bu dog jotee rek nga génn mudd ma. ba tey loolu mbaaxu borom bi la ndax yow mi feebar bu la noon fayal wala jéemal mu metti góor gi mag mi màggetit bu ko noon jéemal dina metti te moonu moom te lu ko neex mu def loonu ko te dara du ko dikk ci moom. kon nga gis ni boo dellu suy wàccee rek fa man sahida minkum ni képp ku ko fekke na nga woor waaye gis nga lim la indil mu ni yow mii de mën nga ko fekke ba pare mais conséquence bi bu amee rek indi ubbi na beneen bunt. waaye nag gis nga budul yi moom keneen kum ci mën a doon rek nga woor weeru koor farata la ci yow bu fekkente ni dafa koy ak borom bi la. ba tey ci mbaaxam moom sunu boroom ak bëgg nit ak teral ko ndax mu wax ni li ma bind lépp nit a ma ci gënal te yàlla dafa fonk nit. dégg nga mu wax ni wala xadd karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum. dégg nga yàlla mu ne dafa teral nit. gis nga ci teraanga jooju nit am lu dul nit rek gémmañ lay lekk. nit la sunu borom baaxal ci teraanga mu jël mën a raxas loxoom jël loxo dugal ci ndab. nit la yàlla teral jox ko xam-xam. nit la yàlla teral jox ko xel mu nite nag. ndax ruux yi est-ce que xam nga ne ruux yëpp ñoo yam. gis nga sunu boroom bi muy bind ruuxu doomu aadama ak bi muy bind ruux bi nekk ci yoo bi wala yuux bi nekk ci fas bi wala muus bi ruux yi ñoo yem li mu daj pour bind ruuxu doomu aadama
loolu la daj pour bind ruuxu bàyyi ma nga xam ne li ngay yëg yow doomu aadama bi loolu la bàyyi ma bi di yëg. dafay feebar su ko dóoree dafay metti di yëg lu neex di yëg lu naqari di yëg lu metti comme ni nga ko yëg yow nit. waa ci teraanga bi la yàlla jox na la xam-xam ak joxlaat xel mu nite ndax bàyyi ma am na xel waaye nag it xelum faj aajoom. bàyyi ma am na xel fas bi am na xel mu su bëggee naan bu gisee boroomam dina def sas buy wane ni boroom daf ko war a jox mu naan. naka fas bi naka yeneen bàyyi may kon loolu xel la bul wax ne amul xel am na xel mais ban façon xel la am. doomu aadama nag la yàlla jox xel moo xam ni moom leneen la parce que da ngay delluwaat ci alquran wa allama al aadama asmaa kullaha gis nga xam-xam bi mu ko jox te donte ni malaaka sax amu ko ndax xam-xam bi mu ko jox ak façon xel bi mu ko jox bàyyi ma amu ko malaaka amu ko xatta jinne yi lan moo tax parce que moo tànn ni moo may wutal ci suuf inni jaaxalin fil ardi xalifa loolu la wax di inni jaaxalin fil ardi xalifa mais gis nga donte ni malaaka yi nanguwunu bi mu waxee loolu waaw gis nga lan ca teg xaalu atajaxlu fiha ndax sunu borom da nga fi indi koo xam dafay tuur ay deret waaw sunu borom ndax da nga fi indi koo xam ne boo ko diggalee du def te ñun depuis ba nga nu bindee li nga nu sant ñoo nga ca waaw te booba sunu borom tàgguwu leen daf leen doon yëgal rek waaw waaye lépp rek pour dimension doomu aadama foor gi mu foor ak fi ko yàlla teg moom nit lu dul nit rek nit a ko gën nga delluwaat ci bind bi ko sunu borom bind wa laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim gën gaa rafet lu bind xoola taxawaay bi moom nit waa nit bu matan 3 mètres waa nit mais lërsiiram bu matan ay 2 mètres wala 4 waa nit bu yàlla defan ci moom mu am ay béjjén sinu ay bëtam nekk ci ginnaaw moo tax ba benn bis mais yàlla mus na ko wax loolu mais fi ma jaar ak yow ana lan lu fi jar ci àddina nga wor yaa ayyuhal insaan maa ana lan gharraka bi rabbikal karim pourquoi nga trahir yàlla pourquoi loolu la ko yàlla wax men daf ko laaj ni ko lu ko jar ndax alalu àddina la ndax xam-xam la ndax nguur la waaw ndax lu fi jar fi sunu borom subhanahu wa taala jaar ak yow nekkoo woon dara mënoo woon dara xamoo woon dara sunu borom fi mu jaar ak yow hal ataa ala insaana hiinun mina dahri lam yakun shay'an maskuur nit mu nekk du woon dara lu mën a laal wala dara lu mën a gis moo tax bi nga bañee rek sunu borom addu waaw da nga bañ rek mu addu waaw ak fi mu jaar gis nga ci loolu moo tax Walid ibnu Mughira bi sunu borom subhanahu wa taala prêt pour dóor ko pour duma ko duma yu metti daf ne bu kenn def intervention da ngeen ma bàyyi il faut ma duma ko parce que fi ma jaar ak moom la loolu wax zarni wa man xalaqtu wahida est-ce que du man kese maa ko bind wa ja'altu lahu maalan mamduda ma may ko alal jurul jeex waaw wa banina suhuda ni il faut ma duma ko parce que dafa am fu ma jaar ak moom nga xam ni nit war na xam dayo bi ko sunu boroom subhanahu wa taala jox ndax lépp loo gis ci àddina pour nit la waaye yàlla bindul leneen pour loolu jëriñoo nit
loo gis ci àddina pour nit la, nit a ko moom. loola la tax yàlla bind ko nit rek a tax yàlla bind ko, parce que bi nit amagul, bi mu ko yàlla wàccegul ci kaw suuf booba loolu amul. kon li fi nekk pour nit jariñoo ko la. moo tax léeg-léeg nga dégg ko faiblesse di tiitaru wala di sagoo sama yére bi maa ngi ko jënde nangam wala nangama ko liggéey, te ka ko liggéey nit la te yow yaa ko gën. yaa ko gën, yaa ko gën, parce que nit beneen dimension la bu fekkante ni ndeysaan xam na. ñu dellu si rek parce que bëgguñ def sax xaarijil mawdu, mais booba ñoo ngi woon ci doomu aadama personnalité bi mu am ak dignité bi ak teraanga ji ko sunu borom subhanahu wa taala teral, ni ko sunu borom subhanahu wa taala suturaale ba gis nga sax boo gisee mu ni suma amaatu faqbaru bu dee denc leen ko suul ki pour lu tax, pour bañ rek ñu def ko comme ni ñu def bàyyi may di ko sànni déedéet mu ni nan ko denc, nan ubbi suuf si ñu dugal ko ci suturaal ko. te gis nga ba ci dugal gi sax dingalam ci wax muur leen ko, ñu yër yére sorol ko perkaal bu weex ndeysaan, yépp rek pour yàlla bëggul ko teddadil doomu aadama, bëggul loolu, bëggul ko toroxal nit. waaw pourtant fonk gi fonk ni moo tax mu nan ko suul, parce que da nga gis benn xaj mu daal dee ñu sànni ko fële, mu nekk fële yeneen yi nekk ci, wala nga gis benn mus mu dee, mais xoolal nit kenn du ko def noonu. waaw nga gis bu soxlaa boppam am na toilette fay dugg faj aajoom, xoolal leneen yi ci des ci yeneen bindee fi nekk fi la ñuy faje seen aajo ndeysaan. waaw ndeysaan nit nag moo tax ba ni ko sunu borom teralee war na dellawaat borom bi njukkal ba lépp lu borom bi di tere rek kenn waru ko ca gis, parce que loolu mooy sant yàlla. gis nga sant yàlla du wax alhamdulillah, waaw sant yàlla du yëkkati alal ji di joxe. sant yàlla mooy da ngay xool yàlla bu ko neexaan mu def la bàyyi ma, mën na la def keña, mën na la def muus, mais def gim la def ngay nit rek yow. kon sant ni nga koy sante moom yàlla, ay digaleem nga taxaw temm pour def ko, waaye li mu tere waxuma def ko waaye kenn waru la ca gis, waru ko jige sax. loolu mooy sant, ndax da nga na yàlla kat def na ma may nit, jox ma xel, jox ma xam-xam, te taxul mu yam foofu de, teewul mu yónniwaat benn nit kooku di la gën a jàppale. ba tey mu bind benn livre jox la ngay xool ci livre bi pour boo fàttee di ci fàttaliku, muy alquran. ki mu yónni kan la muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp rek pour bëgg gum bëgg nit. ba moo tax ëllëg nit du am lay, nit ëllëg du am lay. waaw ba tax na gis nga ki nga xam ne sunu borom joxu ko xel, ci ñun sunu ñàkk xam-xam ñun dañ koy tudde dof, ñun sunu ñàkk xam-xam dañ koy tudde. gis nga kooku dara waru ko ci diine, sunu borom subhanahu wa taala topp ko dara. lu tax topp ko dara? parce que joxu ko xel. waaye pour yow mi bëgg lu yomb toog te na yàlla baax na, yàlla yërmandeem yaatu na, duma yu métti la yàlla yi duma. ndax lan? yàlla wàccoo na ak yow, jox na la bët, jox la nopp, jox lay tànk yi, ay matériel la yoo xam ne yàlla daf la ko jox pour nga istimaal ko, nga utiliser ko. sa doom bi nga am yóbbu ko école, nga jënd kay jox ko, jënd bic, jënd ardoise pour mu liggéey, moo tax nga jox ko loolu adawaat ya. waaye yàllaat pour nga liggéey moo tax mu jox la matériel yi mu la jox. jox na la bët ngay xool xàmmee lu ñuul ak lu weex, lu baax lu bon. mu jox la loxo matériel la, mu jox la tànk nga war di ci dox, mu jox la làmmañ kazalika. naka noonu mu jox la xel même la jox, moo tax ba même bu lay duma ci la lay duma. kem ko joxul tegu ko dara, julliloowu ko, wóorloowu ko, terewu ko dara, parce que amul xel. wallaay ndeysaan. bu ko defee nit war na xam moom mooy kan, war na xam moom mooy kan moom nit. waaw nit ku yàlla teral la, te ñun jàpp na ni teraanga mooy alal. suñu ñàkk xam-xam, suñu doyadi tax na jàpp na ni bu ko yàlla joxe alal sax muy yàlla teral na ma. déedéet. fa amal insaanu isa matallahu rabbuhu fa akramahu
wa naamuhu fa yaqulu rabbi akramani. ndeysaan gis nga doye di doomu aadama doye dem bu yoree ay milliards wala ay millions rek mu jàpp ni lii teraanga la, fekk na même moo ne loolu nattu la, wala mu jàpp ni njàmbaaram la. waaye gis nga wa ma isa mabtallahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. nee na bu amul rek, bu yorul alal rek jàpp ni yàlla daf ko doyadil. moom ngay dégg ci jamono ñu naa ku amul xale nga, wala ku amul bokkoo, wala ku amul kenn du la faale. ndeysaan ba tax na nit ñi fi mu ne alal jaral leen lu ne. waaw te alal ay këyit la, nit a ko liggéey. nit ak dignitéem, nit ak personnalitéem, nit ak ngorom, nit ak diineem moo gën alal. waaw yaa ngi dégg ba sunu borom subhanahu wa taala di nga wax ak Walid yi lam ko waxit innahu zamani borom alal la waaye teewul dafa doyadi. wala tuti kullu xalaafin mahinin la ko wax, bul topp bépp waatkat boo xam dafa doyadi. pourtant milliardaire la, bari na alal di, bari nay doom de, waaye teewul pour wax la rek ni la personnalité ak dignité nekkul ci alal, nekkul ci nguur gooyor, nekkul ci bari doom. waaw personnalité ak dignité mooy ci ragal yàlla. ndax sunu borom ba muy wax gis nga la wax innal izzata lillahi wa li rasuli wa lil muminin la wax. personnalité dëgg dignité yàlla la ak yonent bi ak ñi gëm. te bu nekk gëm mooy kii nangoo jëfe lu baax. loo am ci àddina te du diine amoo dara, waaye loo ñàkk ci àddina te am diine yaay ki yor li gën a riis. waaw walaay ndeysaan. bu ko defee daal ala kul xaalin nit nay delloo si waat boppam, nay delloo si waat boppam xam ne fii àdduna daaru mën laa daaru la xoo kër la goo xam ne du kër. ku ko def kër it da ngay nax sa bopp. waaw ku ko def kër it da ngay nax sa bopp, mais du kër. ñun ay missionnaire lan dañu fi indi rek am lu tax ñu indi nu fi, kon la tax ñu indi nu fi nag nan tey nekk. waaw muy jaamu borom bi. ndax doomu aadama moom ñaari place rek la am ci àddina. place bi muy daane dooleem pour am lu mu dundee. ñaareelu place bi muy jaamoo borom subhanahu wa taala. waaw heure bu ci wutee ba ne rek moo ko ca boole mais bokk ca. ñaari place yi rek la jullit bi am. fi muy liggéeyee ba du tàllal loxoom, fi muy liggéeyee ba du jaay ngorom, fi muy liggéeyee ba du jaay diineem. waaye bu paree fi muy liggéeyee fa muy jaamoo borom ba, foofu lu mu fay wut lu mu def ci biir bàmmeelam. waaw lu mu def ci biir bàmmeelam. bu ko defee ndeysaan mbokk yi ñoo ngi tàggatoo yéen foofu ba beneen yoon, ba sunu borom subhanahu wa taala indiwaat ñu ci beneen àjjuma ci beneen leçon incha allahu. lépp loo xam ne jub na rek mbaaxu sunu borom la, waaye lépp lu dul noonu matadi doomu aadama la. ndax doomu aadama sunu borom daf ko bind ci matadi googu mu matadi nag bu waxee matadi ga da cay feeñ, bu solee matadi ga da cay feeñ, bu doxee matadi ga da cay feeñ, bu lépp ay jëfamit matadi da cay feeñ. kon ñoo xam ni ñun suñu yéene rek mooy mu baax, mooy mu rafet. kon ñoo ngi leen di tàgg foofu ba beneen yoon. xanaa ñu dem ba Wakaam rek nuyu suñu wëllëre bopp, suñu xaritu bopp, suñu mbokk bopp muy Assane Teranga, di ko ziyaara ci Ramadan bi, di ko ndokkeel, di ko balu ak te di ko bal ak, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teranga ak jàmm. yal na ko yàlla defal moom Assane, defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéene. ku baax la, ku yiw la, ku dal la, ku tabe la, ku am diine la moom Assane. ku mën a def lu baax la, ku mën a def lu baax la ci àddina bi. waaye noonu la ñuy def it dem ba Cité Mbacke yu fay di nuyu moom it sunu jigéen muy Sayda Sukkay di soxna ci Ibrahima Diom ndeysaan. démb mi ngi yëkkati suukar su am solo ndeysaan jox nu ko. kon Sayda Sukkay gis nañ suukar si, yal na barkeel, yal na yàlla fay, barke alquran, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu naa in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.